salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Mor Ndiaye xaqiqa ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar. waaye di la dalal fii ci Tivaouane. waaye di la dalal fii ci kër a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. mu mel ni ki da nga ñëw ànd ak ñun li nga xamante ni moom mooy gàmm gi. mu mel ni ki sëñ Mor tànk yi lan moo la motivé ba nga agsi fii ci Tivaouane tey agsi fii ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. macha allah maa ngi leen di nuyu bu baax. di nuyu mbokk internet Le Message TV. laaj bi nga am li nga laaj nag sa site bi daf ko tontu. message moo ñu fi tax a jóg ba tey ngeen xàmmee ma ràññee ma. wallaay ndax lépp a ngi tënku ci yóbbante. yóbbante la woon. goo xam ne sama kilifa. almahdul muntazar wax na ma ko joxoñ ma Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. ma jàpp ne moom mi nga xam ne. moo ma wax. tànk dellu siwaatul wax ma. kon nag allah kulli xaal du ma dellu ginnaaw. moo tax fu sëñ Moustapha nekk ma nekk fa. bu woote woon ba asamaan war faa def xadara. wallahi ma quitté fii dem fekk ji ko ndax ndigal li woy la bu yàgg. damay exécuté rek ci jixaat laa nekk. macha allah waaw ci jixaat laa nekk. macha allah mel ni ko wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo. mel ni ki comme ni nga ko waxee ni nga ci jixaat nga nekk. te sa kilifa moo la yóbbante. ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. mais est ce que yóbbante boobu Sénégal est ce que dégg nañ waaw souvent noonu lay demee nag. boo tàmbalee wax. ñenn ñoo lay dégg ñi am lumière. ñeneen ñi nag de fur et à mesure. leer bi leen leeral. ñeneen nag ala kulli xaal dañuy bañ. ndax inna lazi kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun waaye xatama allahu ala qulubihim yàlla dafay kastere ñenn seen xol. may wax ne gumba du tee nga gis Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy. tëx du la tere nga dégg Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy. kon nag yaakaar naa ne li ci des dañ koy teg ci loxo yàlla. sénégalais yi am na ñu ma dégg. te ñu gën a dem. di gën a xam la ma waxoon mooy dëgg. solution bi moom la. mu neex. moom la. mu nakkari moom la. tey ji ko xool situation Sénégal. xam ne bu démb doon tey. wala boog juum nga ci benn mbir. duma tooñ waaye xam nañ. ndax ña doon nëbbu dëgg. di feeñal leneen. ci fitna la ñu nekk. Mourchid TV rek a nekkul ci fitna. yéen ñii rek a nekkul ci fitna. kenn du leen woo leen laaj impôt. parce que da ngeen nangu dëgg. boo nangul dëgg. bu duma ñëwee. ñëppay am fitna. kon loolu rek yaakaar naa doy na exemple pour woon ne njumte la ñu nekk. fa tabaarakallah. macha allah sëñ Mor jërëjëf jërëjëf macha allah yal na yàlla dëgëral. amiin yal na yàlla fay yiw yal na yàlla sàmm. mbokk mi gannaaw bi ñu seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax